ba mu àgg. ak Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu am na ci téere bu mu tuddee Naylul Awtaar am na julli gum ñu fa indil nga xam ne faju aajo biir ak bitti ma nga ci boo ko defee ci laylatul xadri. Sëriñ Souhaïbou mu ne laylatul xadri agsi na nga julli ñeenti rakka bu nekk nga jàng ci fatiha benn yoon alhaakumu takaasuru benn yoon qul huwallaahu ahadun ñetti yoon nee na boo ko defee suñ borom tabaaraka wa taala benn dana la woyofalal sukkuraatas ndee doo dee bu métti te nit sukkuraatas ndee soosu mu lay wax de soo xamoon la fa nekk sallallahu alayhi wa sallam nee na sukkuraat si gën a woyof mooy téeméeri ponkal yi yore jaas yu ñëw ñu tiimandoo la dóorandoo la ko benn yoon yonent yàlla Muusaa nee na dafa mel ne ab gàtt nga di ko fees te ren di woo ko teggi der bi ba mu jeex te ren di woo ko mu dellu ne dafa mel ne ab pool boo def diwlin ba muy wañax ba diwlin ji tàng nga jël am picc sànni ko ci biir te reyoo ko nee na sukkuraat si gën a woyof noonu la mettee ñun nag dañuy tiim jëmm ji ba mu dem ndiyiguñ dara lu mu jànkonteel kon nag yu mel nii jar naa fonk Sëriñ Souhaïbou nee na boo ci jullee ñeenti rakk bu nekk nga jàng fatiha benn yoon alhaakumu takaasuru benn qul huwallaahu ahadun ñett suñ borom benn dana la woyofal sukkuraatas dee ñaareel ba duñ la mbugal ci bàmmeel te mbugalum bàmmeel yàlla nañ ci yàlla musal xaaju menn malaayika ci biir bàmmeel bu génnoon ci àdduna doomu àdduna yëpp danañ écrasé garab yëpp danañ wow bidéew yëpp danañ faat suñ borom yemul ci loolu dana la jox ñeenti colonne leer xoolal benn colonne bu ci nekk ñeent ca tabax benn building bu àjjana ñeenti colonne leer colonne bu ci nekk benn gratte-ciel ca àjjana mu nga ñu tabax ci gratte-ciel yi bokkut ak gratte-ciel yi nga xam ne building boo xam ne yow fii ci àdduna fii na bu ñu la ko waroon sa ndoxum bët yi sotti ko doo ko mën a xool ndax daal kon nag bi nga xamee loolu mu nekk ngënee li laylatul xadri sallallahu alayhi wa sallam jox nañ ci ay tegtal yu bari bu njëkk bi mooy laylatul xadri war nañ koo seet ci fukki fan yu mujj yi waaye am na beneen hadis dafa indi na ngeen ko seet ci xaaj bu mujj bi jàngal téere bu tudd al anwarul muhammadi moo tax sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj ci weeru koor bu masaana aksi day dundal guddi yi di yeewaa këram jóg leen julli takk ndiggam daal di gàddaay néegu soxna yi dem ca jàkka ja ba fukki fan yi jeex waaw sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen sahaaba yi yëg naa ne suñ borom wan na leen laylatul xadri de ci juróom-ñaari fan yu mujj yi am na hadis bu ñëwee noonu ñu di ko wër ci juróom-ñaari fan yu mujj mu ne gis naa yéen ñëpp seenu gént booba sahaaba yi dañoo tëdd ñi ëpp ci ñoom géntandoo weeru koor waaye bi yeewoo ñoom ñëpp mu réer leen waaye xam nañ ñu gis ko ci juróom-ñaari fan yu mujj yi sallallahu alayhi wa sallam ne ku koy nattale na nga ko nattale ci juróom-ñaari loolu benn hadis la waaye bul fàtte ne yonent sallallahu alayhi wa sallam giirug dundam juróom-ñeenti at yi mu woor amu ci benn at moo xam ne laylatul xadru ren dana tombeeg laylatul xadru déwén bi muy doon ren du ko doon déwén ba muy doon déwén du ko doon déwén jéeg ba juróom-ñeenti at yi jeex xare Badar kañ lañ ko xare woon le 17 ci jour 17 Ramadan te guddi le 17 googee moo nekkoon laylatul xadri ci at moomu kon at moomu fukki fan ak juróom-ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar moo doonoon laylatul xadri na nga wuti téere bu tudd anwaarul muhammadiyya moom moo ci wala mawaahibul ladunniya bu imaamul xastalaani am na lu may tëm it lu may introduire moo waral ma njëkk laa wax loolu Cheikh Ahmadou Bamba indil ñu genn xasida gi it maa ngi njëkk a leeral dara ci tàmbali bi Sëñ Tuubaa bi mu taalifee xasida gi imposé wutoon waa jamonoom yëpp ak i taalibeem ak i njabootam ne leen nañ ci tënku dafa leeral moom loo xam ne suñu borom gis na ko ndax Sëñ Tuubaa mu tudd da daan bàyyi nit ñi seen xorriya da daan bàyyi nit ñi li gën a bari seen liberté gis nga nit daan na yor werdu tijaan boo ñëwee bu la ne yoroon nga werd nga ne ko waaw du la ko tere de daf naan la continuer werdu tijaan di jàpp ne maa la ko jox bu dee werdu xaadir daf naan la jàpp wéer ci sa werdu xaadir di jàpp ne maa la ko jox am na góor gu ñu wax ba du wax ak ñan yàlla na ko yàlla doon leen yërëm moom ma nett li ca kaw la ne ma sëñ Mut Jee Mbàkke di sëriñam sëñ Mut Jee sëñ Tubaa ko yar
nee na sëñ Mutiye Mbàkke sëñ Tuubaa daf koo joxoon wirdu Tijaan wu Xaadir almaaxu ak wirdu Maaxuus min Allah wirdu Murid ne ko ñetti wirdu yi bu la ci neex joxe te koo ko jox mel na ne maa ko jox. lu waral loolu dafa doon borom tariixa yi doon seeni wird loolu foog naa sëñ Basiru Mbàkke taalif na ci xasida spécial bismillahi abtadi nazman yufiid man kaana salimal fuaadi mustafid gis ngeen xasida gu sëñ Basiru daf caa wane mbootum wirdul maaxuusu minallahi ak wird yi fi nekkoon boo jàppee wirdu sëñ Tuubaa bi nee na jàng wird yëpp duggaale na ci biir luñ la diggoon ci wird yi da nga ko amaale ci wird yi ba noppi amaale leneen loo xam ne boo jëfandikoon wird bi doo ko ci amaale lu waral lool dafa jàpp seen wird yi nee na ba borom kilifa yi ñëw dénk ko seen secret wird fa yéen axasta wirdo wa axasta awraadum wala taxaafu kapta wala waxdu minhumu taxusu suma laa xawfa alayki min waidin musjala te wird bi boo ko seetloo secret yi wird yëpp ñu ngi salaatul faatihi boo ko seetloo xam nga benn ruq la ci wirdu Sëñ Tuubaa benn ruq la képp fi ñu toll nii wirdu Sëñ Tuubaa ak conditions yi ci Sëñ Tuubaa tar te ñu ci tëral wird bi nag dafa ami sart moo waral nee nañu boo attanul conditions yi bu la neexee ngay jàng say ismu la lab laar ak say yeneen waaye wird bi moom boo demee ba engagé ko conditions yi na nga sàmmoonte